salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala seen émission fee mu fi ak feneen incha allahu rabbi yàlla nañ yàlla may ñu fekkee ko te tal ko ñu indi leen recette tabaski bu gaaw gis nga ko am nañu haricot pomme de terre ak carotte ñu def ko vapeur voilà gis nga bu ñu ko defee vapeur ba pare ba mu ñor xomm lu ñuy def mooy daal di koy piste gis nga xool ni ko ni ñor na gis nga ko voilà lu ñuy def rek mooy daal di koy teggi teg ne ñëw am foofu vermicelle dañ ko kaas ak dëwlin daal di ñëw def ko ci couscoussière bi bàyyi ba coolo bi jug nag ñu ñëw di ko wis dama koy wis di ko wis ba vermicelle bi ñor ma jël macédoine bi daal di koy lal ci kaw tëj ko bàyyi macédoine bi ñor voilà gis nga ko noonu ma daal di koy xëppati yokk naa ci maïs doux ak raisin sec yéen mën ngeen ci yokk lu leen neex léegi ñu ñëw ci suñu ndawal am nañ foofu ay côtelette dama koy xorom wëlbati ba xorom bi daj fépp ma daal di ciy laal tuuti poobar gis nga ko noonu moom xorom ak poobar kese lañ ciy def ndawal bi ñu am Sénégal suñu ndawal yi il faut que ñu toggee ko nii li may def tout simplement mooy ñëw jël ndawal bi placé ko ci cin daal di ci def benn kaasu ndox daal di tëj bàyyi muy ñor le temps que suñu ndawal di muus lu may def mooy ñëw defar vinaigrette pour légumes yi ma doon tay sànq vinaigrette bi gis nga ko moutarde laa def laal ci tuuti confit kaani pour peps daal di ciy def tuuti miel mu indi tem-tem ma daal di xorom poobar c'est important daal di def vinaigre voilà daal di koy yëngal ba mu homogène ma daal di ñëw nag jël sama huile d'olive pour émulsionner sama marinade gis nga ko noonu voilà sama marinade pare na yéen leneen lu leen neex mën ngeen ko ci yokk mais man fii laay yem bu ko defee ma ñëw defar marinade bi ma war a lakkee yàpp bi ma nekk di muusal bu ko defee lu may def tout simplement mooy comme nu ngeen ko gisee def sama nokkos bu fatt taraj moutarde vinaigre yokk tuuti poobar ndax ndawal la daa war a saf poobar tuuti confit kaani pour peps comme que nokkos bi amoon na épice ak lépp te yàpp bi am na graisse ma laal tuuti huile d'olive rek suñu marinade pare ma teg de côté ñu ñëw ci suñu ay légumes yi ñu doon vapeur bu ko defee marinade bi gis nga ko noonu dama leen koy séddale voilà bu ma leen ko séddalee ba pare ñëw nag yëngal ko bu teg ko nag marinade bi daal di dugg légumes yi te légumes yi bi ma koy vapeur tamit xorom naa ko donc n'importe comment du lewet voilà gis nga ko ma yëngal yëpp ak seen marinade ba mu dugg leen gis ngeen ko noonu ñu daal di koy teg de côté dem surveiller tuuti suñu ndawal bi gis nga ko noonu ma ngay muus ñu daal di koy teg mu muus suñu kii mi ngi nii nu mu tuddati waay vermicelle gis nga ko noonu lu ñuy def mooy ñëw dressé ma jël plat bi dama ko def ci benn soucoupe comme ni ngeen ko gisee noonu bës ko ba mu formé ron ma dëpp ko ci plat bi ci digg bi jël samay légumes nag alterner ko tout autour gis nga couleur yi ñu am yëpp mais c'est magnifique jël ay tomates cerises daggati ko def ko ci gis nga ko mu rafet samp naanaa ñu ñëw jël suñu marinade diw ko suñu ay côtelette ba mu bien ñu teg daal di lakk tabaski bi lii laa leen conseillé ngeen def ko muusal ba pare lakk mariner ba mu saf ngeen lakk bu dal gis nga ko yor suñu marinade di badigeonner lakk ko lakk bu dal comme ça côtelette macha allah yu nooy nepp la ñuy am gis nga ko ma jël sama soble ak samay poivron daal di koy teg ci barbecue bi xorom ko jël tuuti marinade badigeonner ko ci munta ñàkk bu ko defee ma bàyyi ko muy ñor gis nga ko maa ngay badigeonner rek ndawal bi normal ma teggi ko lakk légumes yi daggate ko def ci tuuti marinade ay ca dressel naa leen ko non mes amours réew mi yëngu na réew mi yëngu na jëlal suñu légumes ya jëlal suñu soble ñu ñëw wis ko ndànk ci suñu suñu ay côtelette mënta ñàkk tere ngeen ma tàqamtiku bi waaye bii moom maa leen ko ñaan gis ngeen ko noonu ñu dressé leen ko mais c'est super délicieux gis ngeen ko plateau légume bi boo leen ko defee ci tabaski bi incha allahu rabbi yàlla nañu yàlla may fekkee tal ngeen togg seen ndawal lii laa leen indi loon bu leen fàtte abonné aimer partager